Bismillahirrahmanirrahim. Barke borom Touba barke borom Touba barke borom Touba. Asalaamualeykum waa àdduna yëpp asalaamualeykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa Touba mboolem jullit yi mboolem murit yi fu ñu mën a nekk ci àdduna bi rawat nag dëkk bu tedd bi Touba xarasa allahu taala min kulli makrin wa maxfubin. Sëñ bu ren daa mel ni dañoo war a màggalu Serigne Sam sëñ Mamor Diarra borom Sam loolu dollee ko na ci liggéey bi dañ koy màggal kër Serigne bu waaw Serigne bu defal ma benn appel ci màggal gi borom Sam mu war a am ay xam naa ne altine bii di ñëw muy tombeek ñaata ci weer wi fukki fan ak juróom ci weer wi kon nag mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ñi nga xamante ni dañ ñoo yàgg a topp sëñ bu Diouf mii ci waxtaan yi sëñ bu Diouf mi ngi woo waa àdduna bi yëpp waa Touba waa Mbacké ci màggalu borom Sam gi nga xamante ni fas nañ ko amal ci fukki fan ak juróom ci weeru kori wi incha allahu rabbi di ci woo mbokki taalibe yëpp moom daal bàyyiwuñu ëxlu xasida bàyyiwuñu ëxlu alxuraan bàyyiwuñu ëxlu salaatu ala nabi bàyyiwuñu mboolem Touba ak mboolem murid yëpp waa ëxlu xasida yëpp ñu ngi leen ci woo kon nag sëñ bu yan kàddu ngay wax ci woote boobu. di sant yàlla bu baax rek di ko wooteel magi mag borom Sam bu fa ñëwit am ñeenti fay la ci suñ ko wax daal di woon siyaare borom Sam yàlla fay la yunti bi fay la mu fay la ma fay la loolu bis boobu la ñuy woote di ko dundalal borom Sam ci xasida ak alquran ak salaatu ala nabi ak bernde moom la ñuy woote altine bii di ñëw ca Mbacké Xewar inshallah ñu ñaan ko fa ñëw rek aajoom faju inshallah barki Cheikh Ahmadou Khadim inshallah barki sëñ Mor Diarra mi nga xam ne moo sëñ Tuubaa bokk lépp inshallah bokk ñaari wayju mooy magam ba noppi jàngal ko te bokk ca mag ñoo borom Sam mooy woote bis boobu altine fukki fan ak juróom ci weeru wolof wi mooy bisub koor gi bu dellusiwaat ca Mbacké Xewar ku ñëw jàkkee Mbacké Xewar rek ma laajtee sama kër yoo mën a xam ñaan ñëpp teew ngir jëmmi sëñ Tuubaa ci inshallah teew yal naa ñëw faju ci barkeb xasaay ni si amul inshallah kon nag mbokk yi woote baa ngi noonu Serigne bu Diouf màggalu Serigne Mamor Diarra borom Sam borom ñeenti fay yi ku fa ñëw Serigne bi fay la yàlla fay la yonent bi fay la borom Sam fay la waaye Serigne bi dina la ñaanal boole ci kon nag ñi nga xamante ni ñi ngi koy dégg yàlla suñu borom dafa tawfeex ñu àgg ci te am ci ndam ak ngërëmu Seexul Xadim di sant ñëpp di gërëm ñëpp di wax kon ba boobu ak jàmm incha allah wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf.